salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki sénégalais yi, bokki sénégalais yi, bokki ànd ak BD TV di bànqaas ci groupe Baye Dégal communication. noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. noo ngi siyaare kilifa diine yi ak kilifa aada yi di balu àq ñépp di bal àq ñépp di ñaanal way faatu yi ak njëggal way wopp yi ak wér way ñàkk yi ak woomal di ñaan sunu boroom dolli jàmm ak nattaange ak i xéewal ci réew mi. bokk yi, tey jii tombeek samedi fukki fan ak juróom benn ci weeru mai 2026 nu bëggoon def benn gendiku rekk fas yéene waxtaane mbaa joxe sunu xalaat ci tuuma ak politique. li nu ci jublu it mooy danoo xam ne yàgg na as gor ñu di ko tuumaal, kon tuuma mënta jóg ci àdduna ndax dañ koo mooñaale ak dund bi sunu boroom la neex, ab dogal la. politique di aw doxiin woo xam ne ci la ñuy jaar ngir mën a defar am réew, kon mënees na koo tudde pexe mu nuy jaare ba mën a defar am réew. tuuma nag nekk loo xam ne lu doy waar la, waaye tuuma am na ay xaaj. dafa am tuuma joo xam ne bu ko nit yëkkatee ñu war a xool ki wax tuuma ji, ki tuumaalaate mooy kan, ndax moom bu doon fu ñuy àttee dëgg moom mat na seere. nit moom bu dee sa noon bu ràññiku bu la tuumaalee matul seere, kon ay waxam matul a gaaw a sukkandiku. waaye nit ku maandu dëgg bu tuumaalee nit da koy mën a tiiñal te mooy wax lim ko tuumaale leeral ko ci ay firnde. nit ku bëgg nit dëgg itam matul seere, kon kooku bu dee tuumaal nit ci ak mbaax la koy tuumaal, mën na koo tuumaal lu ëpp moom itam. kon tuuma ñetti xaaj la: tuumay ki la bañ, tuumay ki la bëgg, ak tuumay ki maandu. ki maandu nag moo jafe lool, te am ku leen ñeenteel di naaféq bi moom mën naa ànd fii dem àndi fële. te bu fekkee ne ñeenti xaaj dafa am, kenn ki bañ la, kenn ki maandu, kenn ki bëgg la, kenn ki di naaféq, bu ñett yi àndee mën nañoo wat benn ba. moo tax tuuma di lu doy waar, te jamono jii nu toll nga xam ne buumi ngor dafa dagg, pas-pasu diine dafa nasax, sunuy aada dafa réer, sunuy baax dafa maxe, tax na wax dëgg am yombatul, jëf dëgg yombatul, jaar ci yoonu dëgg yombatul, njub yombatul, jubal yombatul, jubbanti gën koo jafe. bokk yi, bu loolu amee ci tuuma, politique di loo xam ne dañu ciy wut am réew. waxoon naa ko jamono yee ci ginnaaw, bu njëkk boo ma saa bëgg am réew da ngay jàngi xeex sa der dëgër ba jaasi du la dugg, paaka du la dugg, fetal du la dugg, nga wut lu say ngànnaay, say fetal ak say xeej ak say jaasi ak say fetal ak say fett
yow sa fasi naari góor am kàngam yoo àndal ngeen di xeex ba not réew mi loo leen teg ñu nangu ko. noonu lañ daan yilifi réew mi bu njëkk. loolu ci la buur ba Jolof ak dameel ak teeñ ak barak ba ca waaloog buur siin ak saalum ak ñépp doxin yooyu lañu daan dox. waaye bi tubaab bi ñëwee def ay pexeem indi ay marchandisam lal ay ndëgg sërëxam fexe dugal loxoom ci réew mi jaare ko ci ger ak guerre ñi mu doon ger mooy ñaari buur yuy xeex mu dem jàppale kenn ka jox ko ay arme jox ko ay ngànnaay nekk ci ginnaawam jox ko ay alal di ko financer di ko campagne le ba kooko duma kooko boole ñaari espace ya mu solal ko mbubb jox ko ay dàll ñu wan ko ne noo la jàppale ba tax nangam ak nangam. moom bu demee ba gis boppam yaakaar ne day jàmbaar ñu jël keneen jël ko ci kawam xeex ak moom rey ko. kon ki rey buur bële bu fekkee ne indi nañ koo xam ne xam nañ ne kii moo gën dim yambar ñépp mu fexe ba rey kooko dañuy xam ne léegi kon doole ji daane ci tubaab bi. lii moo yóbbu buur yu bari demoon jaayanteeg tubaab bi sol ca manto ya takk ca bot ya bokk ci ña nga xam ne ñoo daan xeexal tubaab bi. kum masaan bëgg a xeexal danañu dajale lu mat junniy sénégalais fukki tubaab a cay nekk wala ñaar fukki tubaab la ca des lépp ay sénégalais rekk ñoo doon xeex di rey seen moroomi sénégalais. te loolu ay nax la woon ak tappalay tubaab bi yoo xam ne mi ngi ko jaare ci ger ak guerre ba not réew mi. te képp ku mu bëgg a sakkal pexe rek bu la santee dara nga bañ dalay teg tuuma te booba it amoo foo mën a weddee say tuuma ndax ñoom ñoo yore barab yi àtte te ñoo lay tooñ te ñoo lay àtte te ñoo lay tëj. kon politique tuumay nitu politique dafay bokk ci tuuma yi nga xam ne bu fekkee ne indiwuñu ci ay preuve yu leer mat naa bàyyi xel. bokk yi bu nu jëlee tuuma moom da yàgg na fi lool ndax gis nañu histoire nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuumaal nañ ko lu nekk te teewul moom day mooy gën di bindeef. nun jullit ñépp gëm nañu loolu. tuumaal nañu ko ndof, tuumaal nañ ko ak njabar, lu ne tuumaal nañ ko ko. kuy wut xaalis lu ne tuumaal nañ ko ko. moo ne lu ko jiitu day yonent yàlla Muusa tuumaal nañu ko ak njabar, tuumaal nañ ko lu nekk. yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuumaal nañu soxna Aysa sunu way jur ba alxuraan ñëw génne ko ca setal ko ca. te loola ña ko doon def moo ne ñooña day ay jullit lañ doon tuddoo waaye ay naaféq lañu nekkoon ci biir jullit ñi jëloon tuuma jooja teg ko soxna su tedd soosu muy nekkoon loo xam ne bu ko alxuraan setalul woon kon ba nëgë ni ñu ngi koy joobee. yonent yàlla Isa gis ngeen tuuma jiñ ko tuumaal, ci tuuma ci la juddu, ci tuuma itam ci la ko sun borom yéege. kon tuuma yàgg na ci askor. waaye tuuma bu fekkee ne sab noona la ko teg, ab noon matul seere. bu dee naaféq matul seere, bu dee fenkat matul seere, bu dee ku goree di koy lekk ger matul seere. bu fekkee nag nit ku maandu ku dëggu la koo xam ne tuuma ji mu la teg nangu na koo leeral te man koo leeral te jublu ne daa jàkkaarloog sàcc wala ku lekk alali réew mi koo xam ne weer ko jaadu na ngir ñu mën koo topp contrôler ko ngir njubadeem tax na ñu war koo topp, kooku tuumaam waris na ko déglu te tiiñal ko mu indi ay preuve ñu jël ko indi ko ci taabal ji, yoon def ci liggéeyam ba xam ndax li muy wax dëgg la wala déet. waaye tuuma waroon nañoo fexe ba ku ko teg nit peen boo xam ne
bu tuuma ja doon dëgg ñu teg ko yow mi teg nit tuuma su fekkee tuuma ji du dëgg war nañu ko ful ñeenti yoon teg la ko yow. réew mi nag fekk àggul ci loolu tuumaal as gor du fi jóg. waaye jàpp naa tuuma man de su ma doon ab député nekk assemblée danaa proposé ñu indi ko ci assemblée bi képp ku tuumaal nit ak càcc te indiwoo preuve yu leer danañ ko àtte tuuma jañ ko waroon na maanaam peine bañ ko war na teg ñu ful ko fukki yoon teg la ko. képp ku tuumaal nit rey nit tuuma jañ ko waroon peine bañ ko war na teg ñu ful ko teg la ko. képp ku tuumaal nit bépp safaan ñu natt ko ful ko ñetti yoon teg la ko yow mi nga xam ne fen ak yàq der ak sos rek moo la ci xiir. parce que bokk yi nit war naa bëgg, nit sañ naa bañ, nit sañ naa wuuteeg nit xalaat, waaye bëgg ak bañ ak wuuteeg nit xalaat dafa jotewul dara ak ngay tuumaal as gor. as gor du tuumaal mukk nit, ab jullit du tuumaal mukk nit. ndax te fi mu nekk nii askan wi lim bu tuuti bii nga xam ne ñooy tuddoo ay politiciens ñoom dañoo yaakaar ne ñoom rek ñoo am xel, ñoom dañoo yaakaar ne ñoom rek ñoo jàng, ñoom dañoo yaakaar ne ñoom rek ñoo bëgg réew mi, wala ñoom dañoo yaakaar ne ñoom rek ñoo mën a defar réew mi, wala ñoom dañoo yaakaar ne ñoom rek ñoo am doole, wala ñoom dañoo yaakaar ne ñoom rek ñoo am manoore. déedéet, ay quelques personnes yu ubbale télévision yi, ubbale rajo yi, ubbale site internet bi di lëmbaaje askan wi di jaxase turi nit ñi. man de su fekkoon ne damay liggéey ci yoon mën a wuutu procureur de la république dinaa teg sanction yu diis ci képp koo xam ne tuumaal nga as gor te mënoo indi ay preuve. xam naa sax nag ñi ngi def seen liggéey, waaye man soxla woon naa ñi yàq dari gor yi ñu wax ak ñoom cadre waat leen. man day su ma nekkoon député dinaa wax ne cadre bi nga xam ne moom la ñuy politiquer, parce que aar nañu parti yi, aar chef de parti yi, aar député yi, aar président de la république, mais waroon nañoo aar politique ba ki ciy dugg avant mu ciy dugg ñu càmbar ko ba xam moom kan la. waaye nun fii ci Sénégal danoo am problème ci ni ñuy tànnee. nun du ñu tànn ab sëriñ di ko xool ci ay qualité, di ko xool ci xam-xam ak jikko, ci aada rek la ñuy tànnee ab sëriñ. nun sénégalais yi bu ñuy tànn imam duñu tànn mukk boroom xam-xam bu rafet bu nangoo jaamu yàlla, ragal yàlla yàllaa ko xam, waaye boroom xam-xam bu rafet bu nangoo jaamu yàlla. nun Sénégal dañoo am problème ci fal, tàmbalee ko ci délégué de quartier bi ak chef de village bi ba ngay dem ci maire bi ba ngay agsi ci député bi ba ngay ñëw ci président de la république bi nommé ministre yi. bu fekkoon ne dañoo natt askan wi càmbar ko teg organisation boo xam ne bala ngaa doon délégué de quartier day am koo doon, bala ngaa doon chef de village day am koo doon, bala ngaa doon maire day am koo doon, bala ñu la askan wee jël comme nga nekk député am koo doon, ci tànneef googu ñu di ca tànn sunuy njiiti réew. kon bu boobaa ku ñu tànn day mucc ayib, ndax boobaa sénégalais lay doon. li ma jubloo wax mooy bu ñuy fal délégué de quartier ñu xool gorus jullit ku am ngorta am diine, même bu dul jullit mën a am diine, am lu muy jomb, kenn xamalu ko ay ñaawteef, soog a nekk chef de village. bu ñuy tànn député xool ca chef de village ya askan rang bu ñu tànn ci ña mën a doon chef de village ci xam-xam, ci xel, ci bëgg seen réew. bu ñuy tànn ay député ñu tànn ca ñooñu ay député. tànneef googee bu ñu demee bay tànn président de la république ñu tànn foofa président de la république. waaye espace politique bi dañ koo bàyyi depuis colonial ba nëgë ni gor yu baree bari dañoo démissionné bàyyi réew mi
ay nit ñu doy waar dinu jiite ñoo xam ne jiite wuñu ci ngor jiite wuñu ñu ci diine jiite wuñu ñu sax ci aaday réew mi yooyu nag jur ay pëccëxoo yu baree bari juróon na ku fi mës a jiite koo noonool ci wàllu politique bu la neexee nga def ay pexe tëj ko walla nga def ay pexe rey ko mbaa nga def ay pexe sànk ko te xam nga ne buur dafa am doole te bari ay pexe buur mën na laa tooñ sukkandiku ci tooñ gi mu tooñ jàpp la duma la walla mu rey la moo taxoon am ko fi doon wax naan buur day dóor di tëj di rey wax na dëgg loolee mu wax di ko digle jaaduwul waaye buur dëgg-dëgg day rey di tëj loolu moo amoon naka jekk ndax jógagul na fi loolu wóoruma da ngeen di xool ba xam jóg na fi walla déet waaye buur moom yàgg naa tëj yàgg naa dóor yàgg naa rey loolu moo sos nguur waaye nag waruta am ci nguur goo xam ne ay sénégalais ñoo la xeexal ba fal la ci ay carte nga jiite réew mu tudd ab république booba buur sañu te dóor ci lu dul yoon sañu te tëj sañu te dóor te sax moom du ko sañ waaye yoon kuréelug yoon nga fa tege tam wax ne maandu na ca ñoo ko war di jàppal ku ñu war a jàpp di ko tëjal ku ñu war a tëj di ko dóoral ku ñu war a dóor di ko reyal koo xam ne yoon a ko rey te bu boobaa duñu ko rey ci turu président waaye ci turu sartu réew mi nga xam ne réew mépp ànd nangu ko tër ko wate ko ci ay référendum di constitution bi te la ñuy sukkandiku di jàpp nit wala ñuy rey nit mbaa ñu di ko tëj waaye bokk yi bu ñu demee ba nga xam ne politique tuuma rekk léegi moom la ñuy liggéeyee bokk yi wax naa ko barki démb nawet baa ngi gamb ñu war a waxtaane ndox mu bari mi nga xam ne dafa tàmbali woon di wàcc ci réew mi rawati Ndakaar ak Kaolack ak Touba ak Fuuta te ndox di développement ñu doon ko ñaan yàlla suñu borom ndax at yu bari dafa bekkoor ba àll bépp garab yi dee rab yi daw fépp di tàkk kon bu yàlla ji tàmbaliwaatee taw ñëpp dañoo war a sant yàlla waaye bekkoor boobu tax ne nit ñi dëkke woon xur yi bu rempli waatee nit ñi am problème pourtant ñoo fa yóbbu seen bopp loolu it njuumtel ñi fi nekkoon la nga xam ne ñoo joxe barab yu nit warta dëkke parce que barab yi nit warta dëkke état mi saytu dëkk yi kuréelam bi saytu mbirum dëkkuwaay yi moo war a dem ci mbooleem xur yi tere ko ku dëkk ci aw xur ngir dëgër bopp ñu fekk la fa toj sa kër génne ko waaye loolu yépp defuñu ko woon te bu njëkk te it mënee su ta xëy def ko ndax ay nangami junniy nit ñoo tabax ci ay xur ak i dex ak foo xam ne ay bras-mer ñoo fa jaaroon loolu itam nag di ay jafe-jafe yoo xam ne yu mag la noo ngi dëgmal nawet bi nit ñi war a waxtaane mbayum daaw mi jiw wi la ca baaxoon ak li ci baaxul ñañu joxoon jiwu daaw te waruñu leen ko woon jox ñañu joxoon jiwu daaw te defuñu ca lañ ca la taxoon ñu jox leen ko bi mbay mi ñoree ba ñu di ko jaay jafe-jafe yi ci jaaykat yi am ak jëndkat yi jafe-jafe yiñ ci am ak mbaykat yi jafe-jafe yiñ ci am ñu waroon ko waxtaane tegaat ko ci taabal ji jéem a lijjanti jiwu doy aw jiwu jox ko baykat yi nangoo bay waxuma ku nekk ca àll ba rek ne baykat la waxuma benn kilifa bu jóg ne baykat la mais ku bëgg a bay te mësta bay sax war nañ ko accompagner bayloo ko bu bayul ñu teg ko ci yoon loolu lépp bokk yi kenn waxtaanu ci te nag nun sénégalais yi noo ngi ci doon déglu état nun sénégalais yi noo ngi ci doon déglu opposition nun sénégalais yi noo ngi ci doon déglu société civile nun sénégalais yi noo ngi ci doon déglu presse bi ñu gindi nit ñi accompagner leen def benn politique de développement boo xam ne dañuy fexe ba àll bi ñëpp delluwaat ci mbay mi waxuma sax bay pour am xaalis mais dañoo war a bay pour mën a dund te politique boobu état mën na ko def jaarale ko ci ay préfet ak ay sous-préfet maire yi mën nañu ko def dëkk bu nekk sax mën nañ ko def ASC yi mën nañu ko def bu fekkoon ne ASC bu nekk tey ni muy fexe bay gagner département fii commune di gagner départemental ñu leen ciy tegal ay coupe dañ ciy tegaale benn coupe boo xam ne ASC bu nekk lu mu néew dana ji une tonne gerte bay ko te ASC bi pour mu cotiser pour am benn 1 million jënd ci une tonne gerte bayal ko boppam
du dara te xale yi nekk ci ASC par samedi mën nañ cee bay lu ëpp 2 tonnes gerte. ASC bu nekk xale yi mën nañoo bay lu ëpp 2 tonnes gerte ci weekend bi samedi ak dimanche. du leen yàqal dara, dañ koy boole ci seen sport mu doon am po moo xam ne muy jur développement la. loolu bu fekkoon ni commune bu nekk def na ko ñu def ko muy keesu social gu fa nekk ku feebar ñu faj la ca. école bu ci am problème ci ay mbaar ñu defaral la ko. jafe-jafe yu sew sewaan yu baree bari yooyu am ci kii bi ñu di ko ci régler danañ ca créer emploi ba pare mbay mañ ciy bay desaat ci réew mi mën a delluwaat ci dundub réew mi. noo ngi doon déglu politiciens yi foofu te noonu ñu ko defee ci mbay mi ni lañ ko mën a defee ci càmm gi ak ci napp gi defee ko ni ci secteur artisanal bi. bokk yi gisuma benn bu fekkoon ne sous-préfet bu nekk fu mu nekk dana fa def benn tool wala moom maire bi ñu bokk def tool bi ñu tudde ko toolu buur boo xam ne la ciy jóge lépp dañuy bu nawet jotee dañ naan jaayante def ci aw jiwu nit ñëpp wut ay jiwu def ko fa bu ñu bokkee bay ko ba noppi tegaat ko fa sous-préfet di ko contrôler ak maire ñu delloowaat ko ci di jàppale xale yu ndaw yi doog a dugg jàng ak daaray alxuraan yi ak jirim yi ak baayo yi ak miskin yi ak ñi feebar. mbay ma dana jëriñ réew mi ba pare te dana boolewaat askan wi te dana wanewaat nit ñi nga xam ne dañoo bëgg seen réew. te mbay moomee bu ñoree mën nañ koo jëndewaat ay xar xontewaat ko ngooñ ma jur googee dellusiwaat ci askan wi te loolu bu ko Sénégal gépp defoon danañu am problème boo xam ne problème bi nu am ci xarit Tabaski kon dina wàññeeku. problème bi nu am ci ay nag ci gàmmu ak màggal ak cant yi ak ceet yi itam dina wàññeeku waaye loolu yépp nit yi ci déglu politiciens yi ñu bàyyi ko fi nekk ci deri gor yi di ngañ suba ak ngoon yooyu yépp it nag di lu mat a bàyyi xel bokk yi ñu xam ne tuuma yooyu nga xam ne ñi ngi koy jël di ko teg gor yi rawatina tuuma yu jëm ci wàllu njaaloo bu fekkoon ne njaaloo la day tuuma metti na lool li ci suñ borom wax nga xam ne boo duggoon ci néeg fekk fa góor ak jigéen boo génnee ne fekk naa ñuy njaaloo buñ la yóbboo ci penc mi dañ laa war a duma ndax dañ naan dangaa fen même bu fekkee mennum yow dangaa dugg fekk ko muy sëy boo génnee wooye ay nit bala ngaa ñëwaat boo leen fa fekkee bu ngeen ko nettalee dañ leen di duma lu dul ne dangaa indi ñeenti seere yu ñoom ñëpp tegandoo bët ci jàkkaarloog jëf ji ñooy jëf-jëf ja di ko jëf ñu soog a mën a am ay preuve lu dut loolu boo tuumaalee nit njaaloo dañu lay duma bokk yi njaaloo boobu góor ak jigéen la waaye waxuñu nag njaaloo bu góor ak jigéen wala yaasu billah moo gën a tey yées nga xëy mën a tuumaal nit ne góor jigéen la te mosoo cee teg sa bët fekke woo fu muy njaaloo gisoo ko lu dul ci dégg naa ko ak foog naa ko te jubluwoo ci lu dul yàq ab deram ci wàllu politique. man day défendruma góor jigéen défendruma kuy doxaan défendruma jaaykatub yàmba défendruma nangam waaye ni ñuy tuumaale as gor war nañu ko xoolaat. te itam waxoon naa ko fi un jour bi ma dalalee maam Makhtar Gueye boobu nekk Jamra parce que Ousmane Maroon sama xarit boobu nelaw laa àndaloon mu woo ko bëgg koo invité mu ñuy waxtaan ci groupe Wakana Haqqan boobu laajoon naa ko question yooyu. waaw après léegi nag bi ñu demee ba gis ne Sénégal am nañu ay góor jigéen ban njariñ la ñu mën a amal ñun Sénégalais yi ci xam gi nu xam ne Sénégal am na ay góor jigéen loolu ban njariñ la ñu mën a jural te loolu maa ngi koy laaj njiitu réew mi di ko laaj Ousmane Sonko premier ministre di ko laaj président assemblée ak ministre de la justice ak procureur ak yépp maa ngi leen di laaj nun xam gi nu xam ne diw góor jigéen la ban njariñ la ñu amal taxut nun nu sañ koo dóor taxut nu sañ koo rey taxut nu sañ koo génne réew mi te mënunoo fexe ba du doon sunuy bokk kon ndax aajewul kon doxin weneen wuñ ci war a gën a doxe bu fekkee da nga ne ma góor jigéen bi li ëpp ci ñoom dañoo sida te sida boobu noonu ñu ngi koy wàll nit ñi ci sëy bi ñuy sëyante ci seen biir en tant que góor ak góor
waaye mais waxaloo ma yow góor jigéen boobu noonu soxnaam ya muy sëyal jox leen feebaru sida bu faatoo ay rakkam war leen a donn waaye weesu na loolu mais góor jigéen boobu ñaata jigéen ñuy jaay seen bopp la war a jaxasool ci askan wi te jigéen ñooñu ñi ngi seeni carte di jaay seen bopp dëkk boo dem tey bu min wi jotee nga gis jigéen ñi taxawal di jaay seen bopp jigéen ñooñu ñaata góor jigéen la ñu sëyal lan ndax appareil yi nga xam ne moom la yoon yor di ko gëstu bay jàpp ay góor jigéen da caa gisul jigéen ñuy jaay seen bopp yoo xam ne am na ñoog ñooñu rapport ba pare feebaru sida topp leen ñu nekk ci mbedd mi di jaay seen bopp bu fekkee ne sàmm nit ñi ci feebaru sida moo tax ndax kon jigéen ñi jaay seen bopp ci mbedd mi waruñu leen a jàpp ñoom ñépp saytu seen wér-gi-yaram ba xam ndax am nañu doomi jàngoro sida wala déet xool itam lien yi ñu am ak góor jigéen ñooñu noonu ak ñoom lesbiennes yi lien yi ñu am ak góor jigéen ñooñu noonu loolu itam ndax waree su ko càmbar xool ko ndax feebar bi di gën a law di tasaaroo ci askan wi nekk loo xam ne lu doy waar la ca toppaat bokk yi nanu xam ne tuuma mun du arme du ngànnaay li nga xam ne moo mën a génne politicien moo mën a may politicien ndam ci moroomu politicien xanaa ñu jël loxob buur teg ko ca waaye bu dut loolu tuuma mëneesatu ca taqal nit as gor ba xañ ko ay àqam ci réew moo xam ne day dox ci yoon te am réew bokk yi am réew su doxut ci yoon rek ñoom ñépp ñi ngi ci fitna nañu xam ne bu boobaa sécurité day jeex ndax bu boobaa saa yu askan wi demee ba mënatuñoo fajal seen bopp seen mer bu boobaa dañuy jéem a jóg di ko fajal seen bopp moo tax yoon war naa jéem a góorgóorluwaat gën a tege ci yoon gën a yemalewaat balance yi gën a nattaat askan wi ndax bañ askan wi muy àtte jéppi ko te xam ne lépp lu waay àtte ci àdduna di nga ko àtte ëllëg yowmal xiyaam te bokk yi nanu xam ne far mënta ñàkk waaye farloo day jur lor ci aw askan kon rikk waay bokk yi nañu xam ne politiciens yi gën a ñaaw nu ñuy waxe ci cadre politique ñoom la askan wi gën a jéppi te gën leen a mere bu leen yaakaar ne nit ñu déglu ko mu am ay vie yu ñu koy déglu tax nañu naw ko ci aw askan bari na koo xam ne tey dana am vie yu baree bari bu defee benn live wala mu def benn plateau wala benn émission waaye mboolem boroom xam-xam yi génn nañ ci moom mboolem nit ñi gëm yàlla génn nañ ci moom mboolem gor yi génn nañ ci moom ñi bëgg seen réew ñëpp génn nañ ci moom ngir la muy wax lépp amut lenn lu ci laal ngor ak diine amut lu ci tegu ci xam-xam bu rafet wala xel mu rafet di def ay live di saaga nit ñi di def ay live di weer nit ñi di def ay live lu bon loo xam ak lu ñaaw loo xam ci réew mi rek wax ko loolu waree su laa jàppe ku dul nit ku ñaaw jikko te nit ku ñaaw jikko matul seere ci aw askan bokk yi nanu xam ne Sénégal na ko bokk yi nanu xam ne Sénégal mi ngi fii bëgg a yàgg te Sénégal bu ñu demee ba nga xam ne ñi ko jiite ñépp ay ndaw lañu bu ñu seetaanee réew mi di yàqoo ci loxoy ndaw ñi dara ci àdduna du ko jar te waruñoo séddoo mukk puso bi muy réer kon njiitu réew mi président de la république monsieur Diomaye Diakhar Faye noo ngi lay ñaan nga bàyyi xel réew mi ak askan wi xam ne dañoo am ci yow yéene ak yaakaar ba fal la jox la réew mi rikk waaye delloo leen fay leen bor bi te fexe ba bu seeni rongoñ tuuru fexe ba réew mi bu fi deret tuuru Ousmane Sonko son excellence président Ousmane Sonko premier ministre noo ngi lay ñaan rikk waaye réew mi dañ la wóolu topp la nga joxañ ne Diomaye ñu boole leen fal leen rikk waay bu leen def luy tax sunu yaakaar di tas ci yéen bu leen mujjee puso bi muy réer bu leen def luy tuur deret ci réew mi bu leen def luy tuur rongoñi askan wi man dey wax dëgg yàlla yéen ñépp laa bokk jàpp ngir yàlla bokk leen bëgg ngir yàlla bokk it bëgg yaakaar na it da ngeen la taxoon nu fal leen te mooy ngeen liggéeyal nu réew mi
def jàmm ci réew mi jubale askan wi loola day lu sedd sama xol la tamit ci laa amoon yaakaar ju wér li ngeen jot a romb lépp nag bu dul tuumaalante bi ak wax ju ñaaw ji wax dëgg rafetlu naa ci lu baree bari ci fànn yu baree bari ci réew mi ni ngeen ko fekk ci ay jafe-jafe ci ay bor ci ay ndëgg sërëx ak mécanique bi nga xam ne moo fi nekkoon naka jekk te mënu leen koo soppi benn bis mënu leen koo changer benn bis ngeen ñëw jiite ñu mel noonu la ngeen cay man day néew kon nun xam nañu ne yéen a ngi dund ci ay jafe-jafe sénégalais yépp nag muñal leen ko muñ nañu ñiy jàngale muñ nañu baykat yi muñ nañu sàmmkat yi muñ nañu commerçant yi muñ nañu ñi ngi cotiser ñi ngi fay impôt ñi ngi def lépp waaye bu ngeen fi nekkee di tàmbalee xëccoo nguur gu at mu ñu àggagul te kenn xamul ku koy fekke li ngeen jotoon a def dina yàqu li leen dese itam dara doo duutu fi jag te fexe ba li ngeen jot a def yàqu li ngeen dëkkmal fii ba élection ya dara duutu fi jag mën naa tax ku mu doon ci yéen du ko jig te man de yéenewuma leen ko loolu mën naa tax ku mu doon ci yéen du ko jig te man de lu mel nii waxoon naa ko fi ay jamono président Sall ci di ko bàyyiloo xel li mu def ci réew mi bu mu wëlbatiku di def lu ko yàq waaye nag bala ngaa xam li bëgg di jariñ mbate mu lor la lu mel nii nag bokk yi baa ko dalee def yàgg na ndax booba rajo yi tàmbalee gutu am booba internet ubbeegul booba añuy live bareegul 98 laa njëkk bind xasida président Diouf mu nommé Abdoulaye Wade ministre d'État booba day pour nga dugg RTS jafe na Awa Sène Sara ma invité woon ba ma demee ca plateau ba ma ne Sénégal seen mbégte seede naa ko nan bokk ndey liggéey rafetlu nan ko laay nee na ab doy capitaine gaal gi na gaal gi daw may lébu géej xam naa ko Habib ne mool yi caax yi ñoddi leen ko jën yaa ngi ci biir liggéey bi fonk leen ko président bu fi mas a nekk xanaa à part Diomaye mii day bind naa leen ay lettre di ca wax lu mel nii ak di ca wax sama xalaat kon man tàmbaliwuma wax sama xalaat tey pourtant ci loolu lépp nag musuma am audience su président Abdou Diouf musuma am audience su président Abdoulaye Wade musuma am audience su président Macky Sall musuma am audience su Macky Diomaye mii musuma am audience su Sonko musuma cee toog ak kenn ci benn jataay boo xam ne noo fa bokk toog maak yow nu séq benn jataay wala benn réunion de rencontre boo xam ne mas nañu faa daje loolu amul mais nag sénégalais laa ci réew mi laa juddoo te gënuñu maa dëkk nag ci réew mi ndax man awma menn maam mu génn réew mi samay maam ak samay maamaat samay baay ak samay baayaat yépp sama juróom-yaari maam yépp fii rek la ñu dëkk muy Kajoor ak Bawol génn ma foofu noonu kon man réew mi rek laa bëgg ku koy defar képp laa bëgg ku ciy wax dëgg rek laa bëgg yéen ñépp nag da ngeen a am problème muy gouvernement bi boppam gouvernement Diomaye ak Sonko problème bi mu njëkk a am te am noonu yu koy xeex yu nëbbu ak yu feeñ mooy dañoo fekk réew moo xam ne dañoo bew ñu bëgg leen a jële ci bew googu ñu bewoon dafa am ci réew mi askan wi ñoo xam ne ñi ëpp doole ci ñi yore économie bi ak liy doxal réew mi ñoo bew du askan wi mais ñooñu noonu dafa bari ñu bew mooy borom alal yi ak borom xam-xam yi ak lenn ci kilifa diine wala ay kilifa aada yi nga xam ne ñoom ñooy guider réew mi pour di ko jëmee fu leen neex da ci am ñoo xam ne dañoo toll woon ci bew ñu ñëw bëgg fee jële loolu am ñoo xam ne dañu doon jël alal réew mi di ko cakaaye di def lu leen neex ñu téye seen loxo am ñoo xam ne ci fen lañ doon dund ak wor ak nafiq ak yu mel noonu ñu téye seen loxo am ñoo xam ne dañ daan ger ñu leen di ger ñu téye seen loxo am ñoo xam ne yore nañ ay milliards te mosuñoo fay impôt ñu di leen fayloo impôt ñooñu itam ñu téye seen loxo am ñoo xam ne ci ak njubadeeku luubal képp ci lañ daan dund ak a jaayi suuf ak lëjal ñu téye seen loxo am ay ministre yoo xam ne ministre bu ñu la mës a dénk nga détourné xaalis ba yóbbu ko ñooñu itam ñu téye seen loxo yooyu ñu téye yépp nag loolu moo téye économie réew mi parce que alal ji léwutoon te ne ci réew mi di circuler loolu la ci la réew mi doon noos ñu xëy arrêté ko bokk yi loolu nag lu baax la waaye dafa diir bi moo gàtt ndax
aw askan ku ko bëgg a soppi doo ko soppi ci ñaari fan doo ko soppi ci ñetti fan waaye nag sénégalais yi ñoo leen teg pression parce que lu mel nii le président Ablaye Wade waxoon ne du nangu moom moo créé milliardaires yi xam nga politiciens milliardaires yépp président Ablaye Wade moo leen créé pourtant socialiste bi mu fiy jógee ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon ci ñoo xam ne ay milliardaires lañ dama nekk ci plateau mais waxoon nañ ko fi ci journal officiel waaye bëgguma tudd man ay tur am na koo xam ne 9 milliards bàyyi na ko fi jamono yooyu nee nañu am na kook nee nañ 19 milliards bàyyi nañ ko fi te ñoom ñaar ñooñu xamuma ci koo xam ne ubbi na fi benn société transport wala benn barab wala fu ñuy sàmme wala fu ñuy bayee wala boulangerie wala leneen ñoom ñooñu ñëpp seen milliards ya dañ cee tabax seeni kër denc ko ci ay banque ba ñu bu ñu dee Sénégal da koy perte kon ñooñu waree su leen jël di leen def ay royukaay waaye ñoom bi ñëwee fexe ba loolu amut itam waroon nañoo góorgóorlu kenn ku nekk ci ñoom liggéey te bañ jiite kenn ku nekk ci ñoom bañ jiite bu fekkoon ne kenn ku nekk ci ñoom yamale nga jiite réew mi ak bañ koo jiite waaye sa yitte mooy réew mi dox jëm kanam loolu ku ko def di nga jiitu te loolu maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu delluwaat ci gannaaw di wax askan wi bu ñu yàkkamti ndax lépp lu jot dina yomb di wax nit ñi ne sénégalais yi nañu déglu ñiy wax ju rafet ak ñiy jëf ju rafet ak ñiy seetaan ñi nga xam ne dañoo bëgg a seetaan lu rafet maa ngi ñaanaat sénégalais yi nañu xam ne di déglu nit kuy wax lu ñaaw di nettali yu ñaaw di sos ay tuuma yu ñaaw ku ko yàgg a déglu sa jikko dana ñaaw te ku sa jikko ñaaw nga génn ci jullit yi bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam day nee na képp ku gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bis penc lu rafet dong ngay wax te noppi bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit mooy koo xam ne du lor nit mukk moroomum jullitam ci aw làmmiñam ak i loxoom bokk yi àddinaa ngi noonu sunu boroom nee jëf leen yàllaa ngi leen di xool akub yonentam ihmalu fa sa yara allahu hamalakum wa rasuluhu jëf leen yàllaa ngi leen di xool akub yonentam kon kenn ku nekk lu ko neex na ko jëf askan wi nag duñu gàttuñu ay xel gàttuñu xam-xam te duñu ay dof nit nag mën naa def lu kenn mënul dara waaye def lu kenn xamul mëneesu ko teen bu xel bënn xel yi danañ ca rooti te sénégalais yi ñoo ko bokk bari na koo fi xas ci ab juddu te fekk yéen a bokk mel na maam ndax ku ci génn réew mi rek boo limee ñaar fukki maamam ak benn su ngeen tëqalawul ci ay maam rek dëkkul ci réew mi dama ne koo fi lim ay maamam bu àggee ci ñaar fukk ak benn su dajulul su matalul mboolem sant yi ci réew mi daa fekk moom bokkul ci waa réew mi kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari maa ngi leen di ñaan ñu xam ne politique mënees na caa sàmm ngor ak diine defar ci am réew waaye mënees na caa yàq ngor ak diine yàq ca am réew politique ba defar ngor ak diine defar ci sam réew nag moo gën bokk ci ñuy politique di yàq ngor ak diine ba yàq am réew yàlla na nu yàlla dimbale defal nu jàmm kon noo ngi ñaan suñu borom doole jàmm ci réew mi ak naataange ak xéewal salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu